Boas bi Ngaaka Blindé ak projet bi nga xamante ni moom la mujjee génne muy Azaka di projet boo xam ni annoncé woon na ko ni décembre bi naa leen jox benn EP bi nag composé 5 tracks. am na ay thèmes am na éco trip am na couleur yoo xamante ni bari na ci, comme ci côté beat yi bari na touche yu bari mu ngi ci EP bi. mais nag daf ko génne EP bi bari na ay critiques ci côté négatif, bari na ay critique trop ñii nee nañ Ngaaka daf ñu yàpp rabul ak bindu xale mbii mel ni koo xam ne day commencé di doogo rab. ñii ñëw ni Ngaaka li mu def nice na. am na ci son bu ñu wax waraj mu ànd ceeg am bongo, man moom son boobu beat bi damn dafa nice vraiment. ak bongo yi beneen affaire la, man moom beat bi daf ma nice ak am bongo franchement nem ci posé moom beneen affaire la quoi, que par rapport ak man Ngaaka li mu si doon teg man maa ngi si côté am quoi, maanaam ci sama yëg-yëg. mais en tout cas projet bi boo xoolee man album bi mu génne muy Secret 7 moom laa gën a jox 100% que EP bi, parce que am na ñu naan da koo génne pour Dip génne Dip quinzaine. te Ngaaka déglu naa ko benn interview ci benn rajo muy expliqué ni xamoon na ne projet bi su ko génnee dina am coow, parce que moom ay maire lay rabal ay pas affaire yooyu noonu genre je sais pas, waaw comme ni mu koy waxee rek. mais bëri na retour négatif yoo xamante ni ñu bëri nee nañ xàmmeetuñ Ngaaka ndax lan ci ni muy rabee. te benn côté soo xoolee man li ma sant ci EP bi dafa terre à terre, dafa xalewee comme Ngaaka mu ngi mel ni tey kuy doogu dugg ci rab ñu daan la acca defal lii defal laa def, xaw ma nag stratégie la bu mu teg la, xaw ma tamit donc lu mu yëg la pour def ko. mais je pense que si sama xalaat nag laay wax, ndax gars yi moom gaaw nañ ci ay yow waaye dimbal nañu genre. te nit ku nekk am nga droit joxe sa point de vue. ba ci bëri na ñoo xamante ni tey jii nii ay fanatique lañ dañoo gëm Ngaaka, soo waxee si projet Ngaaka rek après ñoom dañuy ñëw jël ci suuf wala ñu lay saaga di la wax. te nag dañoo démocrate, ñun dañuy consommer, dañuy déglu ay son yoo xamante ni tey bu nice dañuy wax nice na. te produit yi su génnee ñun ñu koy consommer soit dañ koy jënd CD wala clé, wala ñu dem ci plateforme yi dugal ay carte pour fay ñu déglu ko, wala ñu jënd ko par crédit. kon kooku su dégloo neexul am na droit wax ni lii ma déglu kat mooy loolu. kon retour yooyu en tant que artiste bu si dalee war na bàyyi xel. mais Ngaaka franchement ba nga xamante ni tey da nga koy déglu di sentir hip hop, da nga koy déglu di xam ni Ngaaka mi ngi game, que par rapport ak li mu génn nii man dese naa si yëg sama bopp à 100%. à part son bi ñuy wax waraj ci mu ànd ceeg am bongo, son bu nice la. te moom nee na bii vol 1 bi la, des na vol 2. xanaa kon day xaar ba Dip génne mu doog see teg vol 2 bi. mais projet bi moom wax dëgg fa yàlla bëri na si ñoo xamante ni moom surtout ci ay même si ay côté fansam sax am na ñoo xamante ni da ngay gis si commentaire ñu vraiment dama bëgg Ngaaka, mais lii moom des na. les gars kon ñu xaar vol 2 bi, wala ñu xaar bu fekkee ni Dip génne na ba xam rek ko ci sës comme ni ko gars yi di wax. xam nga Sénégal moom da ngay ree ba tas moom. comme que ku ne yaa ngi xëcc man maay king bi, kii mooy king bi, acca game la. kon ñu ngi xaar. allez les gars, les commentaires, te boo leen commentaire ba pare bu leen fàttee abonné, te boo leen abonné ba pare ngeen bës seen cloche notification. Boas bi